وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله عن قطب المكتوم وبرزق المختوم مولانا الشيخ أحمد التجاني رضي الله عنه وعن وارث سره وخليفته إمام الصديقين والعارفين والأقطاب المتمكنين شيخ الإسلام مولانا الشيخ إبراهيم mbokk yi gannaaw buñ sante yàlla jullu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jokk ci suñu sëriñ di Mawlana Cheikh Ahmed Tijani radiyallahu anhu di jokk ki nga xam ne mooy seen xalifa di ilimaanu siddiqiin yi ak aarifiin yi ak aktaabi di cheikhul islam Mawlana Cheikh Ibrahim mu leen di nuyu nuyul islam mooy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jiital ci nuyoo bi suñu sëriñ suñu doomi sëriñ bi nga xam ne comme ni ko Seydi Ali waxee doggit la ci Mawlana Cheikh Ibrahim mu ñëw bokk ci daayirul ula maa ngi koy nuyu di koy ziara su ma ko nuyoo ziara ko pare maa ngi nuyu ki nga xam ne tey moo waral jotaay bi di dama naan bu ko kenn wax oustaz te ndax passé na maqaamu oustaz dañuy wax dañ koy wax alimul allama ndax nit mën ngaa nekk alimu te fekk doo nekk allama alimu mooy lan am nga xam-xam jàng nga yenn téere waaye mënoo déggal kenn mënoo jëriñ kenn moom nag dafa nekk alim ba mu nekk allama mu nekk koo xam ne tamit ku sell mu nekk tamit koo xam ne kuy def jihaad fi sabilillah ñi nag dañuy jihaad fi sabilillah dañuy foog ne maanaam jël jaase dem xare déedéet jihaad dafa bëri ay façon moom jihaad fi sabilillah li mu def xam-xam bi ko yàlla may te bi mu koy am daf cee sonn lool daf cee sonn lool ba yàlla fekk si ko ci fee ci boggee fekk naa ko daan dem ci tool yi ci am Abdoulaye Dia di bay guddi ak ba suba ak ngoon di taxane lu ne oustaz def na ko loolu yëpp xam-xam bi muy ut mu doon ut barkeem afaali mu xamal leen maa maanaa tawhidul asmaa yi mu xamal leen lan mooy xabdu ak bastu mu xamal leen lan mooy sirru ak ruuhu mu xamal leen lan mooy maa maanaa haahuuti lan mooy maanaa laahuuti mu xamal leen lan mooy haahu malakuuti mu xamal leen lan mooy naasuuti mu xamal leen mooy jamalakuuti mu xamal leen lan mooy jabaruuti mu xamal leen yeggal leen ba ci xabdu ak bastu mu yegg leen ba ci tamkin ak rusuux Allahu akbar tey ñooñu ñoo dajee tey pour ziyaara ko ziyaara nag mooy lan mooy ki la jëlee foo xam ne fu lëndëmoon triste indil la ci leer bu leer nañ kooku moom mooy sëriñ bi te yemul ci loolu rek ñu fi teew ñëpp am na ñoo xam ne xamal na leen yàlla xam bu rafet yóbbu leen ci mag ci pays yi ma wax yi yëpp ba pare xamal leen lan mooy charia jàngal leen téere yi jàngal leen téere Baay jàngal leen téere tariqa yi xamal leen lan mooy Cheikhu Tidiane xamal leen li Cheikh Tidiane wax xamal leen li tariqa bi wax ba kenn ku nekk ci yéen fu ñu ko laajee lan moo fi ko tariqa bi mën na cee tontu kuñ ci laaj lan mooy sa maanaam luy xab li maanaam ci charia mën na cee tontu suñ ko laaj ci téere Baye mën na cee tontu lii mooy sëriñ wa illaa fala kon nag daje ngeen sëriñ te yàlla may na ko nag lii nga xam ne ñii kaalawu ñëpp taxaw di kaalawu yore yet ki war a kaalawu laa wax moom yàlla may na ko waaye dafa xam nga nit soo yeggee ci yenn pays yi soo yeggee foofa da ngay sànni sa bopp
ngay làqatu ñu naan yow la ngay làqatu ñu naan yow la làqatu nga taw ci pays boo xam ne pays bii mu ngi lay puus kii mu ngi lay xëcc kon oustaz Ba ñu ngi lay ndokkeel yéen jigéen ñu ngi leen di ndokkeel gis nga fi ngeen xasan foofu la fi ngeen okk foofu la jàpp leen wallahi du ngeen ko rëcc jàpp ngeen ko jara jàpp koo xam ne njëriñ kese la sànq mi ngi wax ci tabe waaye moo gën a tabe ñëpp loolu man mën naa ko seede daaw ci weeru koor daaw bi daje neen maa moom faas jour bi ma yegsee moo woo ko ma ne ko yegsi naa faas maa ngi ci zaawiya bi mu am kub yooyu mu ñëw xaar ma ci zaawiya ba pare mu jël mu dama fone mu ne ko maa mbërë mu dama déedéet yóbbu ma ci hôtel fay hôtel ba fan yi ma fa nekk ak moom yëpp lu may lekk lu may naaj maag suma soxla bëggul koo wax waaye nag jotaay du mel ni moom ilaa yawmi diin bàyyi kenn la te kenn du mel ni moom te kenn du mel ni moom ba ilaa yawmi diin te kenn dootu jur ku mel ni moom jeex na képp kuy oote loolu rek demal nga jëlaat sa kurus yeggoo ci yàlla soo yeggee ma pays yi ma tudd nga xam ko yegg ci xam ko da nga xam ne dégg nga ma bàyyi moom rek la moo fi newoon bi fi dara newul bi fi lépp neet moo fi ne bi fi lépp jógee te moo fi des balaa ngaa nekk xalifa nit day fekk maanaam ci oustaz maanaam ci naxu balaa ngaa nekk naayibul fayil kay nga day fekk fayil newu fa waaw su fekkee ne nag bàyyi moo wax ne ana nafs wal afaq te yàlla ci boppam wax na ci alquran ne sa nurihimu ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haq yàlla mu ne xal naa leen wan su may kaawteef ci bakkani ak ci gox yi ba mu wóor ne leen moom rek kay moom te bàyyi na ne ana nafs man maay bakkan bi wal afaq maay gox kon yàlla defoon na alerte waaw kooku soo ne dégg nga moom yaay moom da ngay waxoo dëgg sa faatee sa mokk te nag dañ moytu képp kuy taxaw di indi di oote loo xam ne ci xadara Cheikh Ibrahima di oote ay fen billahi lazi laa ilaaha illa doo ko gis doo ko fekkee ndax tànk bi doon weq képp koo xam ne mu ngi ñàkkee teggin xadara bi tànk boobu mu ngi fi jóge fu ba tey te mu ngi weq ba léegi Cheikh Tidiane wax ne law saamaxtu fa innal martaba laa yusaame Cheikh Tidiane ne man su ma baalee martaba bi moom te baal te martaba boobu mu ngi fi ba léegi di dóore ñi muy dóor nag mooy ñu ñàkk teggin pay bi ñàkk teggin bi booy ba mooy tax du woote ne man maay bàyyi wala sax am na ñoo sax ñàkk teggin ñoo xam ne ñuy wax ne sax bàyyi amul man la waxuñ dëgg ay saytaane leen kon nag yéen fi ngeen jàpp foofu la jàpp leen kii du ngeen réer mukk su ngeen ci jàppee sax ci seen dégg nga maam dolleeku ci pays Cheikh Ibrahima dafay gën a yokk rek ndax ci yoon woowu ci la nekk ci lay nàmpal damay wax ne nag képp koo xam ne da ngaa bàyyi sa prise maanaam sa ween wi nga xam ne moo la jox nàmpal jox la soow mi nga nàmp nga xam nga njëkk a nàmp meew moom nga xam li mu saf ba nga màgg ba nga commencé taxaw nga dëgër dégg nga maam nga ne ween boobu danaa ko ba uti beneen ween soo demee doo fekk dara mu ngi mel ne rek portable bi nga jël ak sa chargeur bi nga dugal ko ci prise bi nga ne maam da nga koy chargé soo ko yóbbee nga chargé ko boo ko fa bàyyee danga sa portable dana chargé waaye nag nga ne xëy prise ba nga ne maa ngi dem ci contour ba nga ne damay roof kii bi pour charger sooy roof yow sa bopp da nga lakk maanaam portable ba lakk nga jaar fa dem kon nag pays yàlla bi mënoo fa def direct wala ci Cheikh Ibrahima mënoo fa def direct lu da ngaa jaar ci Cheikhul Murabbi te waxtu woo bàyyee sa Cheikhul Murabbi na nga xam ne sa mata dagg na moom mi lan ubbil bunt bi ba nga xam pays yi mu wax la nga xam ko yegg fa nga xëy na ko du moom keneen la billahi la ilaha illa sa mata dagg na doo dellee ko mukk da ngay delluwaat ci maaju
kon nag andi ngeen ku jar a ànd ak jàppale ci du ngeen ko rëccu de jigéen ñu ngi leen di gërëm ñu leen gërëm bu baax nii la de di ngeen def nii noonu la ndax ziyaara si sëriñ dara gën a ko rëy ziyaada rek ngeen di am Thierno Assane daf daan wax ne sëriñ du yàkkale mu ne sëriñ du yàkkale sëriñ du yàkkale mooy lan nga taalibe toog fële daay téléphone sëriñ bi ne ko yónnee naa la benn Western wala yónnee naa la Orange Money nag ma ñaanal yàlla te doo ñëw ziyaara sëriñ bi dana la waa baax na rek dana la ñaanal yàlla waaye du yegg dangaa war a sol say dàll comme ni ngeen def jël sa tur bi nga am nga ñëw ziyaara sa sëriñ jox su boobaa nag mu yàq la ba nga fees nga yóbbu nga koy jëriñi ba beneen yoon ba nga dellu siyaat moo tax mu ne sëriñ du yàqale kon nag comme ni am ku wax sànq ne sa Cheikh nee na gëj tool gëj ci sëriñ boo géejee sa tool day booy kon nag noonu rek la sa sëriñ bu ko géej ndax waxtu woo bëggee rek di am dégg nga maam di yokkeeku ci yàlla sa mata di yokkeeku deel nemmeeku sa sëriñ ñi nga wax oustaz mu ngi tëju maanaam ñetti bés day génn ay waay su ngeen xamul tëju boobu ku di nelaw de ku di nelaw de kon nag ku yegg foofu nga yegg ala fokk nga tëju sëriñ bu du tëju romb ko di dem sëriñ bu du tëju romb ko di dem mënu laa jëriñ dara da ngay sonn foofu rek kon na ñu ngi ñaan yàlla yàlla ñu yàlla saxal ci bëggeel ak bàyyi bëggeel ak bàyyi mooy li am solo ndax mooy ismulaay azam bi ñëpp di wër ismulaay azam bi ñëpp sëriñ naan jox ma ismulaay azam moo wér wér déedéet jëlal sa xol bi rek nga jox ko bàyyi soo ko joxee rek moom mooy kiy séddale jox ko nga laaj ko mu jox la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne wallaahu mu'ti wa ana al-qasim nee na yàlla mooy joxe man maay séddale te kenn ku nekk xam na ne Cheikh Ibrahima mooy waarisul Muhammadiya loolu moom xataa mahjub sax war na ko nangu ndax su gisoo ci alquran rek da nga xam ne Baye mooy waarisul Muhammadiya ndax yàlla wax na ci alquran ne wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani qawmi yàlla mi ne yónni wu ma benn yónent ci làmmiñu xeetam mu wax ci yónent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin kon nag moom yónent bi ci boppam bi ne al ulama warasatul anbiya mu ne borom xam-xam yi ñoo dégg nga maam ñoo uutu yónent yi ñoo doon yónent yi kon nag am na yónent yi yeneen yónent yi yàlla dafa wax ne ci laamine xeetam la leen yónni kon nag su xeet ba jeex rek la yónent nga jeex yónent yàlla Muhammad rek moom la yónentam des ba léegi moom mooy des kon nag yónent bi ne borom xam-xam yi ñoo uutu yónent yi kon nag day seet sëriñu wolof bi rek moo ko topp sëriñu bambara bi rek moo ko topp sëriñu alpulaar bi rek moo ko topp sëriñu naar bi rek moo ko topp kan nag moo xam ne xeet bi yàlla amal yëpp da nga ma am na fa taalibe kan la moom rek la kon nag mooy waarisul Muhammadiya kon nag moo yor mbir mi mooy joxe nañ ko bëgg suñ ko bëggee suñu affaire yi bu baax yal nañ yàlla saxal ci bëggee la ci barke weeru koor wi ci barke bés yi ñu nekk te soxna yi seen ziyaare bii ngeen def dëgg yàlla tànn ngeen ko ci bés bu baax aljuma bu njëkk ci ñaareelu fukkeel bi dégg nga maam ci weeru koor moom mooy maxafira